plaisir ñu ñëw di voter si parce que c'est important donc dinaa ko faral di wax ne depuis bi ñu juddoog ba léegi ay élections la ñu fi fekk mais quand même sant nañ yàlla bi nga xamante ne tous les élections ça se passe très bien donc li ñu leen ñu soxla parce que au moins on a hérité quelque chose bu jógee sunuy maam yi maanaam démocratie ñun Sénégal mësuñu xam xiiroo ak ŋaayoo mësuñu xam tukulóor ak séeréer ak nangam yu demee noonu donc kon li ñu gëm rek mooy ne toujours ça se passe très bien donc c'est ça qu'on souhaite si jeunesse bi que ne le meilleur gagne yàlla sotti na ba noppi li ci des mooy daf ñuy bàyyi rek ñuy def ay formalité waaye yàlla ki mu namm mu falu kooku ñooñu yàlla tànn na leen donc kon jullit bi amul lu dul gëm dogalu borom bi tabaraka wa taala ku mu ñëw rek ñu jël seeni militant wàññi dalal leen xamante ne le maire a gagné ñu ëlbatiku liggéey dëkk bi parce que loolu lañ si am raison pour laquelle on est venu pour soutenir li nga xamante ne mooy Sénégal parce que c'est important tànn ñi lay représenter ëllëg si askan wi donc c'est important donc je souhaite jeunesse bi ñoom ñi nga xamante ne tey ñoo ëpp mag ñi kon ñu am mat gu day ni xamante ne bu ñu voté ba pare kenn ku ci nekk dem sa kër bu heure bi jotee ñu wax résultat yi ñu ànd gëm borom bi tabaraka wa taala ne lii la yàlla nam ma waaw man maay taalibe Wakaam c'est-à-dire man la yàlla def ñu jox ma jumaayu Wakaam ji donc du ma tàpp sama dënn benn yoon ne man la parce que am na ñu ma fi ëpp xam-xam ne fi am na ñu ma gën a màndu ne fi donc kon bu ko yàlla tegee samay loxo damay gëm dogalu borom bi ne yàlla lii la nam ma ci man maay imam Babacar Diagne di imam de la grande mosquée de Wakaam. parce que dinaa ko faral di wax journalistes yi dañu mel ni comme ay arbitre xam nga arbitre bu ñu ne équipe bi la mais amul kenn koo xamante ne ku ànd ak arbitre donc kon amul kenn ku ànd ak journalistes yi donc mais quand même on vous encourage de votre travail.